jërëjëf mbokk internet yi topp seen bi di Xel mu Sell TV ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara di leen wàccee seen wàccuwaay bu baax a baax di ñaan ñëpp jàmm mu mel ne rek dañuy ñëw ci information bi nga xam ni jot nañ ko ci biir réew bi mu soxal ci wàllu nawet bi ak la ca aju waaye rawatina ca ndox mi wàcc démb ci réew mi ak ci fu bari ci réew mi waaye rawatina ci dëkk bu màgg bale dëkk bu sell bale di Touba ak dégâts yam fa def mu nekk lu metti nga xam ne daanaka dugg na ci ay yenn kër yu bare ba ci entour yu jëm ci wàllu côté jumaa ji waaye ci biir loolu nag kilifa gi di xalifa bi di Serigne Mountakha Mbacké ci la génnee ci somme bi di 200 millions di ñaar téeméeri millions daal di koy fas yéene def ci inondation boobu am ci wàllu Touba fas yéene jaar dimbali tamit ña nga xam ni tey loru nañ ci loolu dégâts yi taw bi def ca dëkk bu sell boobu di Touba mu mel ni rek ci biir loolu porte parole bi di sëñ Bass Abdou Khadre ñëw def ci ay leeral yu am solo ba ci biir loolu sax wax na ci ni ñi nga xam ni saa su màggal ñëwee dañuy jël ay kër ay dal di ko jox ay nit ñu cay dal su màggal jàllee ñu tëj ko ñooñee ku ci mën a dimbali ñi nga xam ne tey ndox mi yóbbu na seeni kër nga dimbali leen ko ba ci ñetti weer ba ñeent ba nawet bi jàll ba ñu xool nu ñuy def ak ñooñu ba ñooñu amaat fu ñu dëkk mu nekk nag appel boo xam ni yaakaar naa dinañ dem ñu fa dëkke ñu ku am ci kër yu mel noonu ci Touba ci dinga ci bàyyi xel kon mi ngi noonu information boobu lañ fi jot sànq rek ci biir réew mi yëpp rek ñu daanaka mu mel ne sëñ Mountakha dafa dina rek ma ni na macha allah moom yàgg nay def taxawaay yu mel ni di ko ñaanal rek yàlla na fi yàgg moom it lool te ànd ak wér incha allahu taala bu defee mi ngi noonu di leen toppalaat loolu baax a baax incha allah ñu ngi leen di jaajëfal di wax ni bu leen fàtte abonné partager bés cloche notification bi ngir vidéo bu ñu def rek ngeen mën caa jot ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.